jerejeufati serigne saliw jerejeufati serigne saliw assalam war rahma wal baraka muy nuyu l'islam di assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne muntaha khalife general des mouride yalla na fi yag lol te gëna wër waye ñing ci tek serigne cheikh mbacke di khalife serigne saliw mu yag fi lol te gëna wër ci barkep serigne saliw kiñ ci tek moy serigne saliw ndigal tiun khalife general de tous les tiantakun yalla na fi yag ci barkep serigne saliw ñi ngi tuddu petit kanté di wéré kanu serigne bédio kan moy petit kanté petit kanté de moy jëm ji jakarlo ak yeen juddo ci famille mouride yalla dogal sama wajur wu jigen di mouride di bayfal sama wajur wu gor di mouride di talibé seigne mbacké madina ma juddu fekk len ci yoonu mouride ñu ci dang dangi ma ñew ñettel len di ab mouride djebalu ci serigne beccio en 1992 ci nimbalu djewrine djigi job jamono joju mi ngi nekkon jannatul mahwa moma ñew djel ci sama wajur ne mom de bat bi dafa neex ndax liko waral moy dafa fekkon sama yaay bu daan sikar ma tok ci wetam diko aw comme ben dom bu gor la am dom bu gor la plupart day tak yaayam bu daan way makoy aw mu ñew deglu sama bat ne mom de dafa neex bat lol bayil makoy yobbu daara ja mu ñuy wayal dima jangal wayu magna bu mané magna nak moy ñi nga xamanteni danaka ño nekkon ci basu serigne beccio be te dan ko way nek ci di ci nek ba bis mu yobuma ci kanamu serigne beccio ma way serigne beccio tal ma ne ma bis niki tay bolé na la ci sama wéré kan suma lay wax petit kanté dama nan koku mom moy petit kanté waye li ci jitu nak lima ci gëna neex moy talibé gi mu don talibé serigne beccio jërëjëf Chambé cho Cheikh Saliw Mbacké mo la wayo ba faf la def jëmi bopam ja doy nga no ay mbacké ya mata xam geustu lay li jara dem chin mu gatt mbagu du Serigne Sala jara di wër ngir xam Cheikh Saliw la melo tan kul bi lay moy ki amal ka dundam jaxaso dundu yalla leer moy ki amal waran jam ñe ñu ran ñeki nu sakoon kila joxa kun du xëcool am co bare ma kila fal mo fal kullu ko fi seen ci dunya mo sak dunya nopi de du daru dunya ki seen lu nete man ko jël naka jangul ba def ko muy jëmam serigne beccio yaay waja du way ma neex waaye ku melni serigne sala amul ku sa way jey nga fatte ki la fal ni jar nga yeuram yermane mo ta cheikh beccio ku gis texe ku xam texe billahi ya nu neex ñu ngi lay bigi e sa majesté mbacké sa dignité yalla la tenité lu am ci bare ma cheikh sali way ka yalla di xolé jëmam ji xamal na ko cheikh beccio ba mu na yalla mo nge ku sañon am ku melni serigne be yalla ci bare ma serigne be cho yaay waje kan moy soroy wa ci jant gi laaj gama laaj buma neex ndax liko waral moy bama serigne be cho defé ma don way katam bis dama way mermoz ba paré jëm ju ñuy wax Ali Ndaw Mangane fami Mangane mom ndortuna ne cianti gi ken dotu len laaj moy ñoy ñan sen mak bi nga xamanteni ñom Baye Mangane sen mak gi nga xamanteni mom moy way ma way bis ciant bu nopi mu japp ci sama mbag ram ñu dem ci Serigne Beccio mu ne ko Serigne bi de dama bëgg nga defal ko mu am xam xam lool ndax mom mi dama am yaakar ci mom te dafa bëgg way Serigne Beccio ne ko bis niki tay bolé na la ak mom fumuy dem dima yobbu bir ties ñuy dem di dem ba mu présenter ma jëm ju ñuy wax Cherif Babacar Aydara buy génné cassette ma ci top di and ak mom fumu jëm dima wo buy génné cassette dima yobbu ba bis mu jéki néma sama yow de sa bay la na nga japp ni bis niki tay sa bay la jéki néma way de dama bëgg nga xam niñ koy défé ndax way dama ni la
té sa su né del fexé di bindé ni ma lay wax nima del top del poser question ba paré di tontu sa bop sa wo sa ci bir way bokay sétlu da ngay jéki jéki ma wax ben baat nga né mo yow liég li jéki jéki benen baat ba ñow nga né ki man lay waxal di kon suma koy teunk di la wax ki nga xamantene mo ci sama référence ki nga xamantene danaka mo tax ma bëgg ay way ki tax ma mëna bind tay ji dama nan Cherif Babacar Haidar wax deug yalla diko ñaanal mu yagg fi lol te wër ndax mën nga ma wayal ben wayam xana li ma len di wax de no tv rek ñokoy ñëk am liko waral moy jamono ji yagul dara daf ma wo am ay texte yo xamantene daf ma ka jox am yene ma way ko da ci bokku li may bëgg rajas limay jafam du yomb du mako jem sax melo mitam xajul ci way wi cheikh saliw limay jafam du yomb du mako jem sax melo mitam xajul ci way wi cheikh saliw minel gi mo waral ma joy demam gi yermanem gi daj na dunya serin saliw di daw sawaji ni mo fi bayyi ko ci lambu da serigne saliw xolal serigne cheikh ahmadou rakam yi bax ci ñun baqadar sang bi cheikh saliw xolal serigne cheikh ahmadou rakam yi bax ci ñun baqadar sang bi cheikh saliw ñuy ay julit di ay murid tay selal jamu yalla tay ligeyal serigne saliw gisunu jamam ji way ñonge ak mom ndax duñu wacc ben yonam ba cheikh saliw gisunu jamam ji way ñonge ak mom ndax ñongi jang alquran begu bu serigne saliw gisunu jamam ji way ñonge ak mom ndax ñongi jang qasida yi di sante cheikh saliw gisunu jamam ji way ñonge ak mom ndax funu jaxé wo ko dina nuyu cheikh saliw gisunu jamam ji way ñonge ak mom ndax mo nuy sagal di nu yeureum serigne saliw lol mot na yam de wax deug yalla lutax nga tamu di way ay wayu ay dara mom dama koy faral di wax sax ni ñakuma luma way ndax man dama ko bari lol ñima min deug xam nañ ne bis bu ci nek dama daan bind way bis bu ci nek damay bind way waye bu jele ay wayam jox ma bis mas nak ko laaj munema yaw de da nga don sama sak ndax samay way boko waye dama ci yek sama bop bari na ño xamantene sax damay nek tiant ba genn ñu nan mom may petit yow ak album yi ngay genn lutax do way say way waye ndaysan mom sa buma teye micro sama xel day dem ci mom motax faaw may barkelu ci mom luma dugg ci sama bop faaw may dugg ci bir jëmam lolou mën ta ñak ci ñi comprendre rul mang koy tu bu baax nak lutax ragne ko ci way katu tiant gi waaw question bob buma ci tontu dama nan manam li tax ñuy ragne nit danaka dama nan man maangi ci waye pour tontu la ci li nga xamantene mom nga ma laaj dina xawa metti ci man touti waye nak dina xawa neex ngir ki am deg deg ndax budé bind way duma ñëkke sax ci bind way dama nan budé doon werekanu señ beccu man señ beccu dimbali na ma ba def ma werekanam ndax mom moma bolé ci ay werekanam néma bis niki tay bolé na la ci samay werekan lolou yag na lolou muy li ñëk té budé bind way wax dëgg yalla mang koy bind ndax Serigne Touba dimbali na ma ci lenn moy chaque jour dina bind ben way ñima jégué ñëpp xam nañ ko chaque bis dina bind ben way té sujet lay ték li ci top mom moy budé dugg ci studio maangi dem studio di def ay cassette diko génné budé dem tiant maangi dem tiant comme ni mu waré waye nak lu jëm ci joxé micro ngir mëna taxaw ba ñëpp gis né diiw moy way loolu du mbiru way kat mbiru ñi koy joxé nak mbiru ñi koy joxé nak loolu mom awma ci ab dogal waye way kat bu ci nek bo sañon sa bo démé bu ñuy tuddu tour sa tour lañuy tuddu waye nak fofu organisation la té tiant gu ci nek ak lamuy laaj té tamit sëriñ bi dimbali na ma ci ndax dama tok sëriñ bëccu wax ma dégg mu né nda nan dëgg du sif motax man duma sif mukk lu ka bi critique critique duma sif
man buñu jël micro jox mako duma jël micro bi mukk nan damay way wa lolou mom Serigne Touba dimbali na ma ci wax deug yalla